ببركة الشيخ أحمد كرام مكة نورين ببركة الشيخ أحمد كرام مكة نورين أجنا غنا يوم لتي توبو كتدكي سواراني غنا غاوي تي ويدي كتدكي أجنا غنا غاوي تي توبو كتدكي Sawarangi gana gawe ci weddi ku tedd ki li ma wax du samay wax ndax damay nettali waxi ñu baax ñetta démb moom lay nettali jàmmi doomu Aadama mooy rek dugg aljana jàmmi ñi di jinne itam moo di dugg aljana nañu topp Sëriñ Bamba ndax yor na aljana jufi ak jufe Mbàkke moo yore aljana huwa allazi laysa yaxlamuhu ahad ila rabbi samawati wal ardi faqat anniraani juróom ñaari araf la bërëb ya juróom ñaari sawara la lala bàyyi ko da ngay wax baa nga def kay noo tudd ah noo tudd bàyyi ko noo tudd nan Mamadou waaw baax na delloo fi nga newoon mi ngi ne fee delloo fi nga newoon bàyyi ko na dellu fi mu newoon rek anniraani juróom ñaari araf la bërëb ya juróom ñaari sawara la la mu lamboo ci ay mbugal yéeme na jiit jaan xalaar lii yéeme na nees ga seen yaram di def dafay naxee ku ñu ci fett mbaa ñu mat doo ko texee yow sama waay bàyyil na xel yomal xiyaam te jébbalu yàgg sa njaboot ci maam daan rendil sa xar dagan na lekkal te lekk tabaski sunna la kon man nga lekk ayobe yoo na xiinu yaay ak doom la but you and me go to our home ayobe yoo na xiinu yaay la ak doom but you and me will go to our home. Nous faisons de sorte que l'enfer daf ñuy sori. Il faut que nous soyons déterminés bàyyi tere jëfe ndigal bàyyi tere mooy musle ci sawara
bakkan bànneex ak dunya mooy yóbbu nit sawara jëfe digal bàyyi tere day musle ci sawara bakkan bànneex ak àdduna mooy yóbbu nit sawara borom baax laa ilaaha illallah
Thank you.
yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Fall ay waay ci yàlla maam Cheikh yàlla maam Cheikh Ibrahima sango ba sango defono xarit sango ba sango defono xarit sango sangi defono xarit sango ba sango defono xarit sango sangi defono xarit ala ilaha illallah Sugar daji def ci lemon Bamba sugar daji def ci lemon Xalima daw ci kaw kayit Xalima daw ci kaw kayit non kirerer na kirerer non kirerer na kirerer nan kirerer
عليك تمدا محمدا من يهود من عليك تمدا يلا يا من يهود من عليك تمدا يلا يا من يهود من عليك تمدا yàlla woo leen ko ci turam yooyu le ñaan leen ko ci turam yooyu rabbana woo leen ko ci turam yooyu le ñaan leen ko ci turam yooyu lillahi takbir mo jox dayoo ku mu doon mo jox dayoo ku mu doon sabu na me dara am danaan kun fayakun
ربنا لله تكبير ما جخ دايو لمدان سابنا ميدرا دانان كن فيكون لله تكبير ما جخ دايو لمدان سابنا ميدرا دانان كن فيكون يمنا لله تكبير ما جخ دايو lim def ci nit ak ku dul nit muy jinne mbaal lim def ci nit ak ku dul nit wala di sax ndax ci fi yàlla dara da ca mënta neen lillahi takbiru moo jox dayoo lu mu lillahi takbir kii ma jox dayoo lu mu saabu na me dara danaan kun fayakun lillahi takbir moo jox dayoo lu mu lillahi takbir lim def ci nit ak dul nit lim def ci nit ak dul nit loola di sax ndax ca fi yàlla dara da ca mënta ne lillahi takbiru moo jox dayoo la mu rëy baaxul roy moo baax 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 bu dee ku naan Bamba jërëjëf waa janga moo ko jar lillahi takbir moo jox dayo lu mu rëy baaxul roy moo baax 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 bu dee ku naan Bamba jërëjëf waa janga moo ko jar lillahi takbiru moo jox dayoo lu mu lillahi takbiru moo jox dayoo lu mu sabu na me dara am danaan kun fayakun lillahi takbiru moo jox dayoo lu mu rëy baaxul roy moo baax rëy baaxul roy moo baax rëy baaxul roy moo baax amir bi naan Bamba jërëjëf amir bi naan Bamba jërëjëf amir bi naan Bamba jërëjëf waa janga moo ko jar
Ka nee na làmmeñu Muusa taxul Tawreet saf xorom te làmmeñu Iisa taxul Injiil di bu cërëm ni Daawuda làmmeñ wa mel ni leen mbépp daan jàng nit ñeeg jinne rabi boo ko gëm Cheikh Moussa Ka nee na waykat bu daan way nabi matula jomba way bu kay jomba way buntam la ni tëj ba dootu way te man géej gi may duusoo jamaana yàlla ko way mi ngeen di wolof moo te ma def koy arab yu rëy Cheikh Moussa Ka nee te wallahi fas naa yéene man nga ci Ahmada danay xayru xalqullahi ahni Muhammada te doy loo ko wàlle si ñépp tey xeetu la mu mada digal yafandoo tey taalif bi tàgg Ahmada Cheikh Moussa Ka ne bu yawmal xiyaamate baaram bu kerey waxam dana laaj Sëriñ Tuuba lu tax ab harab wedam deru wolof ak yaara bëgg yépp yam te lu jub ngir Rasulullahi baatin ba saf xorom Cheikh Moussa Ka nee na te def were kaanam wa damay way di wer were di boole te gak jooy mbër ma saa xol di war man sumay bëgg mis rongoñ yi far yow di car care samaw no di dak safit wi jaaxaan di wer were Mam Cerno Faati mooy baayu Cheikh Awa Balla Modu Awa Balla baayu Mbàkke Anta ak Nooreeni Usmaan diineem gaat gorom gaat jomam ja lani xel di roy tax kon ñoo bokk ca ñani fay bu ëllëgee sëriñ bi ñoo ngi deeti ñaan faqir dafay nangu dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Maam Bamba noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangu dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi lay lay la la ya Rasulullah taala ñoo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa ak Safa ak aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi nongi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa ak Safa ak aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi ndax Abdu Mbaakeem Soxna Njaay ak Maaram mi gën di baay mooy yaay baay sama yaay ma dambe ni ci xarnu bi ngir Abdu Mbaakeem Soxna Njaay ak Maaram mi gën di baay mooy baay yaay sama yaay ma dikke ni ci xarnu bi wutaala Seyna Abdu Mbaakeem ab sa Njaay ak Maaram
di baay mooy yaay baay sama ndey maa dikke nii ci xarnu bi ilala ya rasulullah o taala alayhi wa kañi woowe Nogay Faal di mbokkum sëñ Moor Faal Garam mooy yaay baay sama yaay ma bokke ni ci buur yee kañi woowe Nogay Faal di mbokkum sëñ Moor Faal Garam mooy yaay baay ki ma jur maa dikke ni ci buur yee waaw waaw ya Rasulullah taala waaw la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah ya Rasulullah taala waaw la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah Rasul ya Rasulullah sallallahu taala sant sëriñ bi lay dale te ñaan ci Yàlla mi maye Cheikh Modou Mbacké ci Yàlla na yegale lim fi mbébé ci yoon bi de lay lay la la ya Rasulullah waaw waaw yow bay karanu la safo ngir sant Bamba nga saxo xam nañ ni Mbàkke yow jubluwoo lu dul sëriñ bi yaa gore lay lay la la ya Rasulullah taala yow bay karaño la safo ngir sant Bamba nga saxo xam nañ ni Mbàkke Balla jubluwoo lu dul sëriñ bi yaa gore lay lay la la ya Rasulullah waaw wax nga sëriñ bi li mu doon ci yow mu def la li nga doon gaynde gi Mbàkke yow yaa ko doon ci dundu gi yow la ni bége lay lay la la ya Rasulullah waaw yaay sunu ndey di sunu baay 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 di sunu ngeen di yërmande as gor du wor ku gëm du xàcc Cheikh Modou Mame Marema la ni bége jàngara ya Rasulullah yaay sunu ndey di sunu baay yaay
Moodu yaay Marema la nuy bëggee waaw mat nga nu ndey mat nga nu baay mat nga nu ndey mat nga nu baay mat nga nu ndey mat ñu baay ëpp nga nu ngeen gi yërmande asgor du wor ku gëm du xàcc ay 100% Jakara lañ bëgg doon Jakara ilala Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam waaw mat nga nu ndey te mat ñu baay mat nga nu ndey mat ñu baay ëpp nga nu ngeen gi yërmande asgor du war billahi ku gëm du xàcc ay 100% Jakara lañ bëgg doon Jakara lay lay la ya Rasulullah waaw waaw sallallahu taala alayhi wa sallam waaw waaw sallallahu taala alayhi wa sallam yeah sallallahu taala alayhi wa sallam aya Soodaan jug leen déglu Muusa yanu moom la ilaha illallah maam daam la ilaha illallah waaw waaw ñeenti saaba ya Seydina Babakar saaba la Omar Usman Aliyu mbay ma njëkk a gëm Rasul yooyu ñeenti saaba ñooy Seydina Babakar ñeenti saaba la Omar Usman Aliyu mbay ma njëkk a gëm Rasul kenn ngi Seydina Omar saaba la Muas xam na doomi Mamare Cheikh Modou Kara bëri nay Omar borom jaasi jeey Seydina Aliyun saabala Muas xam na doomi yaay Mare am nam Aliyun borom ñaari jaasi yeey Seydina Aliyun saabala Muas xam na doomi Mamare Cheikh Modou Kara am nam Aliyun jeneen jàmbaara ngi Abdullahi ibn Mas'ud saabala Muas xam na doomi yaay Mare
الله jeneen jàmbaara ngi Abdurahman ibn Awf Sabala Muaz xam na doomi yaay mare Cheikh Modou Kara am nam Abdurahman jeneen jàmbaara ngi Abdurahman ibn Awf Sabala Muaz xam na doomi mamare Cheikh Modou Kara am nam Abdurahman xawuleen mu gën a riir ñun dunu dëpp dunu daw Jakara dunu dellu gannaaw asgor du wor ku gëm du xàcc war naa gën a riir ñun dunu dëpp dunu daw wor na Jakara dunu dellu gannaaw asgor du wor ku gëm du xàcc lii leer na ma ñun dunu dëpp dunu daw leer na Jakara dunu dellu gannaaw asgor du wor te ku gëm du xàcc leer na leen te leer na ma ni dunu dëpp dunu daw wóor na Jakara dunu dellu gannaaw asgor du wóor gëm du xàcc Cheikh Modou Kara moo ni doy na sëkk làquwaay Maam Bamba doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu Maam Cerno Faati Cheikh Modou Kara moo ni doy na sëkk làquwaay Maam Bamba doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu Cheikh Modou Kara moo ni doy na sëkk làquwaay Maam Bamba doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu yàlla la kenn du Cheikh Modou Kara Maam Cerno Faati amal daaru yàlla la waaw la ilaha illallah waaw la ilaha
jàmmalu nore ni yaanu moom illa la la ila illa la la ila la la seduna mu jàmmalu nore ni yaanu moom illa la ndayan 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 nge mami Serigne Khalil Lasan Baay Lasan Baay amul bakkaar illa la ndayan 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 nge mami Serigne Khalil Lasan Baay Lasan Baay ya jamba